El Malick te bal tàkkul bal tàkk day ci dabote fatal jug xoolal El Malick lépp si sourire la koy defee reetaan nandite ma am lu xoolal gis nga démb xoolal non tey sax tey gis nga ba muy éjecté bàttali wallaay gis nga solennité ba ak sourire ba xoolal te bu doon daf bee ayib dafe fala ñoo nekk fi xane mais xoolal ñëw na doog Abdou Mbow nga mën nga vous n'avez pas la parole xoolal pere na ca xoolal indiwaale ba El Malick dafa dëxe ñaar tey li ma gis El Malick démb laa ko xool bu baax El Malick dugal na Moustapha Niasse xool El Malick vite fait dugal na Moustapha Niasse jëlaale ci Macky Sall ba mu nekkee président de l'Assemblée nationale maay wax ak yow de ces deux là jël na ko kaala woo ko toog ca jàpp ñaamoon na pat ba pare am agenda te ay paa kooba ñoo ko wër ay paa kooba ay appareil xool ay ñu doy waar ñoo ko wër te fësalul lenn ca kaw ànd ak esprit Pastef xuus ak ñoom waaye trajectoire nee naa duo bee ñaar duo bee di comédie ak di théâtre El Malick dafa ñëw ne leen ras gin waaye suba la coow la ñëw El Malick trace voie trace am la mais président assemblée nationale mën na nekk maire non wala ndax mën na nekk maire non mu nekk dara waaye de moom da kaa doy dara non loolu nag jàmm mooy moom kon Aïssatou Diop Fall Aïssatou Diop Fall mu ñu tàgg El Malick mooy loolu El Malick moom xam naa kon fi mu ne moom kon mooy yore ko comme moom Aïssatou fan yee xam na xar mooy Sonko di ni Jomaay moo baax tey jii ñëwati na ni El Malick politique nag moo mel noonu ñoom ñu nag fee bu ñu dem ci bàyyi journal bi dem ci politique bi rek benn yoon ñu xam naa ne mooy gën a yomb ñoom buñ ko defee daal ci la ñuy gën a gis seen bopp ndax comme Sonko la ñuy kiyal moom bu boobaa loolu moo ciy tane waaw te état bi faaw mu jël ci ay mesures ci ñi nga xam te ne di télévision yi nga xam te ne ñu ci réew mi télévision yu bëri yoo xam te ni daanaka benn njëriñ amuñ ko yu ci bëri seen njëriñ bëriwul te aussi enregistrement ba defaguñ ko loolu nag mooy wax ji kon ministre de la communication moom moo ci war a jël ay mesures ñi nga xam te ni jotuñoo inscrire ndax boo xoolee li fi ne ci ay télé lépp li inscrire ñu xool muy doon ay 12 ak yu kenn xam te li fi ne ci du jeex li ne ci ay rajo ci Sénégal du jeex ñooñu ñëpp bu ñu xoolee portion bu ndaw ñoom la ci état reconnaître gul léegi ñeneen ñooñu ñëpp nag faaw état gunge leen ñoom ñu inscrire ñeneen ñi am te ne inscrire ñu mën leen assainir rek ñu daal di tëj léegi bu boobaa télévision yi rajo yi dina mën a am ab contrôle waaw ndax plateau yoo xam te ne ku la neex invité ñuy ŋàññi président ñuy ŋàññi premier ministre koo ci jàpp yóbbu mu naan du président waaye en tant que du président de du kii njiit premier ministre waaye en tant que chef de parti Pastef la laay waxal loolee mooy affaire mu war a dakk comme loolu fi buggaan defan te ba léegi ñoom ñiy continuer seen ay kàddu ñeneen dañuy def ay njombe yu rëy nga gis ñii di taxawaat di défendre muy yoo xamante ni état rek moo ci mën a jël boppam mesure naka noonu saañ ay noppam ba bañ a geestu kon ñi nga xamante ni mooy radiation bi lii di Barthélémy Dias ci condamnation boo xamante ni c'est une condamnation définitive radiation bi am na ñeneen ñoo xamante ni da ngay leen dégg ñi ci am ñu ci wax muy yoo xamante ni yooyu yëpp état moo ci mën a jug ci ay mesure am ci ab loxoom bu gudd ci régler yu bëree bëri ndax réew mi toll na foofu ngir régler ko faaw nga tànkam la te liggéey rek te continuer parce que buñ fi jógee ni nañ seetal dëkk bi nga gis nit ñi di yor seeni mbuusi nit naan mbuusum ndoxam ba ci yàgg sànni ko ci mbedd bi nit naan ab bouteillam sànni ko ci biir mbedd bi te gis ay poubelle loolu lépp état daf cee war a jug waaw daf cee war a jug ñoom ñu koy def ñëpp sax ku ci dem Amérique xam na la fay xew foofu yëpp boo fa doxal sànni fa ab mouchoir wala sànni ab bouteille dina la côté seet ndax di nga fay taxe beneen loolu nag moo war a am comme noonu nga xam ne noonu la war a amee ci Kigali nu amee ci Kigali nga xam ni loolu permettre ko mu nekk dëkk bi gën a propre ci réew mi noonee lañ ko war a def
léegi buñ ko defee noonu ñu jaar yoon mais buñ deful loolu setal yi ñuy def comme bi noonu def démb ak yooyu yëpp da ngay setal ba pare nit ñi après ñu mel ne dañuy saboté jëlaat ko yëpp sànni ci mbedd te poubelle yi bari fa léegi bon exemple bi mooy population bi les patriotes leen mooy am na ko ne kon di jël ab bidon di ko def ci mbedd comme ni gisee Cheikh Anne doon ko def semaine bi passé jënd bidon joxe ko ñoo xam te ne bu buñ paree ñu mën koo sotti ci mbedd ci pôle mbalit bi ndaxte mënuñu UCG di nettoyer chaque jour UCG di wër ñetti yoon ci mbedd bu paree nit ñi di jëlaat di mel ni ñu leen naxare ci ab tilimal te setal boobu buñ ko wootee ñun ñoo fay jiitu après ñun ñooy tilimal ñun ñooy salteelal ñun ñooy yàqate lépp kon léegi ban njëriñ la loolu am moo waral suivi bi dafay war a am naka noonu caméra yi nga xam te ne moo ne ci mbedd mi yëpp ñu réactiver ko bu dee activé wu na ñu jox ko ay nit ñoo xam te ni mën na leen a jël ci emploi ñoo ñu réglé li nga xam ne moo di caméra yi ndax réew ngir nga développé ko faaw surveillance bi yokk faaw nga accélérer sa surveillance te loolu ci ay méthode de développement la Diomaye gisee si mu intervenir ci système boobu mais bu ñu soñoon moom mu dem Chine xool ni nga xam te noonu la Chine di développé ci en question en matière d'information ndax boo xoolee Chine la fa nekk ci ay caméra de surveillance la nga xam te moom la jël ci ab population boobu te ñoom rek defuñu leen lu contrôler li nga xam te moo di caméra de surveillance bi toll na ni population Sénégal te ñooñu ñëpp lan moo leen tax a jóg moo di suivre caméra yi lépp lu am ci saa si ñoom ñoo xam braquage bu amee ci saa si dañ koy xam càcc bu amee ci saa si dañ koy xam dañuy xam ñen ñoo ko def dañ leen di mën a jëlee ci saa si loolee mooy importance bi mais rond point boo dem gis fa ab caméra après bu foofu agression amee doo gis ko ñu jàpp loolee warat naa dakk ndax boo xoolee Dakar li fa ne ci rond point wër ta bari genn bari gi léegi rond point yooyu noonu dañ jël ay jeunes yi nga xam ne toog caayan lañ leen dëkkee léegi ñuy jox leen caméra yooyu ñoom ñuy suivre caméra surveillance léegi buñ ca nekkee bu boobaa lépp lu am ci ay conséquences lépp lu am ci ay agression yooyu yëpp dañ koy mën a xam ci saa si naka noonu lañ ko war a defee ci yoonu arène nationale nga xam ne ñooñu def ay simolo yooyu yëpp ci saa si nga leen di mën a xam distinguer leen nga xam ne bu boobaa après da ngay procéder ci arrestation loolu nag ñu ngi koy jibal mooy waa cyber criminalité wala ñii di waa section de recherche.